Mais jamais le jeu, en tout cas politique, n'a été aussi clair et tranché. Désormais ñaari camp rek moo am gis nga élection yi mënoon nañoo def rek tànn ñaari bulletin Pastef ak la ca des opposition maanaam parce que ñoom ñëpp dajaloon nañ ñoom mënoon nañoo def benn liste mu jeex parce que ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi caxatee alalu askan wi yamuñu ci di dóor askan wi di tëj yamuñu ci di exiler askan wi yamuñu ci installé benn terreur boo xamante ne nii kuy génn sa kër sax yaa ngi xalaat ndax di nga ñibbiwaat xam nga dañ naan sénégalais dafa gaaw a fàtte mais li fi xew yëpp je pense que bu presse bi dékk woon sax def rétrospection rek wala rétrospective dinañu xam ni Sénégal bi ñu doon dund y a de cela 7 mois 8 mois jëm kaw ak Sénégal bi yàlla ak yàlli la le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa ñëw indi lu yees pex loo xam ne ñëpp nangu nañ ne loolu lañ nekk di doxal mi jubal jubbanti. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziar di leen nuyu di leen jaajëfal xam naa que ni namoon ngeen ma man it nam naa leen fii nag laa koy tàmbalee ci jubal ak jubanti. di ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bii nii boo tàmbalee rek bindal ma ci commentaire yi focus pour le 17 novembre loolu moom képp ku ko bindul. téléphone baa ngi nii sama débranché ko téléphone baa ngi nii tata may mën a buso laay woo waaw moom ndekete moo baax ci réew mi. waaw d'ailleurs sax man dafa benn affaire bu ma xalaat Sénégal bi ñuy xam Sénégal ba léegi lan lañuy wax Sénégal Ndiaye luñ ci am bon pardon tonton El Malick ñoo ngi ñëw ci yow waaye Sénégal Ndiaye boobu ba léegi lan ngeen ci gis dëkk bi avancé wul reculé wul demul gauche demul droite léegi nag man dama amoon benn xalaat daal benn xalaat boo xam ne moom xam naa ne xalaat bi da ngeen ci ànd ak man dama bëgg ñu soppi sant bi au lieu de Ndiaye ñu def ko Bousso def ko Sénégal Bousso parce que tata may mën a Bousso moom baax na ci réew mi lool waaw gis nañ taxawaay bi man ñaata mois laa toog naan nañ leen ignorer ñii nañ leen boycotté yenn nit ñi waaw am na ñu bëri ñoo xam ne jotoon nañ leen boycotté sax bon à part suñu yenn comédiens yi ay affaires yooyu noonu mais tata may mën a Bousso dafa ñëw nañu léegi nag am ngeen objectif bi lii la concentré wu leen ci objectif bi patriote yëpp topp ci c'est extraordinaire c'est excellent quoi donc tata may mën a Bousso moom dañ koy jaajëfal bu baax ba pare nag di ko menacé ñu bëri waaw fi mu nekk nii moom ku jàdd yoon rek ñu woo tata may mën a Bousso waaw ñu ngi leen di ziar daal maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbaa yéen a ngi am jàmm donc bindal leen ma ci commentaire yi focus pour le 17 ñu ko ne déglu tuuti suñu tonton El Malick Ndiaye. réew mi nag fekk nañ ko ci anam yoo xam ne jub bi moom du problème ndax yàlla def na ñi ñu teg ci bopp réew mi ak ñi ñu tànn ñu jub lañu jubal bi tamit amul problème fa ñu dajee coono gu métti mooy jubbanti bi ci fànn yépp nag ndax xam ngeen ne lii chef de gouvernement bi wax ak ñi mu àndal ci affaire endettement bi ak yu ni mel li mu ci waxul moo ëpp foofu te ministère des finances ak yeneen ministres yi dinañu génn càmbar ko pàcc par pàcc bu ñu lancé référentiel bi ba pare les ministres ku ci nekk di nga génn wax ci sa secteur pàcc par pàcc pour ngeen comprendre niveau bi ñu toll actuellement ci réew mi boo balaa maa dee nag ñu ne waruñu koo wax parce que dañuy tiital ñeneen ñi mais ay kàcc ak i fen ngeen baal ma ci kàddu gi moo ñu dugal ci guute gi. wax dëgg mooy yàgg nañ leen wax ni da ngeen di maquiller chiffres yi wax leen nit ñi dëgg ñu bañ. te ñun bañ ko doon wax doon joxe ay chiffres te chiffres yu ñu mës a joxe kenn mësu kaa dindi waxuma laa nag léegi nag ñu sommes les détenteurs de ces chiffres là kon ngeen war a xam ne lépp luñ ci génne lu leer naññ la képp kuñ ci woo tamit pour nga leeral xamal ne dossier bañ lay tegal moom xaw ma lan waaye doo ko teggi parce que nag Pastef loolu la mës a wone avant muy yegsi ci pouvoir rawatina nag tey jii mu yegsi ci pouvoir moo tax ngeen gis opposition bi di tëb di daal di yuuxu ak haine bi mooy d'abord ñi nga xam ne ñoo yoroon caxatee alal bi waaye mooy ba pare seen yéene yëpp moo nekkoon faagaagal président Ousmane Sonko waxuma la ba du nekk candidat waaye xëy na ba du amati njariñ ci àdduna
waaye tamit am lenn ci opposition bi loo xamante ne nii ñoo yemoon donte ñi ngi woon ci opposition bi parce que ñoom seen yéene moo nekkoon rek président Ousmane Sonko bu mu bokk ci lenn ndax am na si ñoom sax ñu ko seeti di commencé wax pour mu jàppale leen ci ay jamono. ñun Sénégal ñun suñu problème li ñu gënoon am problème mooy ay nit yoo xam ne dañoo doon diriger dañoo doon jiital ba pare bëgguñu réew mi bëgguñu Sénégal waaw boo ko seetee ba ci ki nekkoon ca kaw ko sax ba ci bopp ko moom daf ñoo jéppi woon daf ñoo bañoon xol bee ñu nangul woon daal xol bi ci boppam moo nangul woon moo bëggul woon askan bi waaw te loolu gis nañ ko gisati ko prouvé na ko à maintes reprises waaw ñi nga xam ne nag moom tey ñoom la ñuy tuddee opposition wala boog ñoom ñoo tuddee seen bopp sax opposition parce que man dama jàpp que ni opposition dafa war a doon loo xam ne lu responsable la ci réew opposition dafa war a doon loo xam ne lu baax la déjà rek ci réew waaye bu ñu rombee foofu noonu opposition dafa war a doon lu responsable normalement opposition moo war a sax gën a responsable nguur opposition moo war a gën a nite nguur parce que kooku moo mën a opposé wu tey par exemple bu nekkee dañoo ne nguuru Macky Sall ñoom ñoo mës a am opposition ci Sénégal kan moo nekkoon opposant principal bi kan mooy sax opposant moo nekkoon dëggantaan opposant bi Ousmane Sonko ndax kii moo dëgg-dëgg matoon opposant par rapport ak képp bépp xeetu nguur bu fi mësoon nekk waaye ñii nga xam que ni tey ñoom ñoo fi nekk nga xam que ni xuusmaa ñàpp sax moo leen ëpp njariñ wax dëgg yàlla ku leen tudd sax nag tonton El Malick téléphone baa ngi nii de téléphone baa ngi nii waaw tata même na bu soo soriw fi mën nañ koo woo léegi waaw garaawul sax nag nañ bàyyi mu jàll rek mais garaawul daal waaw focus nañu wax focus donc ñii nga xam ne opposition xuusmaa ñàpp bi waaw c'est quelque chose boo xam ne waratuñ ci wax waaw balaa loolu nag moom tamit dama leen di présenter bu leen fàtte sama partenaire yu bees yi ki nga xam ni moom mooy Abdou Khadre bu Daaru Salaam optique nga xam ni verre yi moom moo ma ko jox vraiment bëgg naa sax di ko takk ci vidéo yi mais reflet bi muy def ak ring light bi surtout mooy problème bi tuuti mais en tout cas pour ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey ci écran yi xam nañ bu baax dañuy soxla verre yi nga xam ni day protéger suñuy bët waaw non seulement ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey ci écran yi mais gis ngeen Sénégal moom léegi def naa benn bët baaxatul écran yi surtout ak li ñuy wax lumière bleue yàq na lu bëri ci bëtu nit ñi lii moo tax bopp yi metti di bëri lii moo tax ngay tëdd guddi doo mën a nelaw donc bët yi dañuy soxla lu leen protéger nañ leen ci bàyyi xel kon lépp loo leen soxla ci lunette simple photograde simple wala anti reflet yu mel ni yii lunette yi nga xam ni sur ordonnance lay doon lunette vision de près wala de loin lunette progressif ak yu ni mel lépp rek mën ngeen ko am sur commande woo leen gaaw Abdou Khadre bu Daaru Salaam optique foofu ca Saint-Louis mën ngeen ko jot ci 78 534 06 38 wala ci 76 143 06 38 moo ngi foofu ca route de Xor en face bloc 12 ci wetu CM Peytavin ex Abikan Diallo moo ngi tamit ca Pikine route nationale en face Juma Bassirou Samb ci wetu Kenkayri Madiène képp ku ko woo nag bul fàtte DIADINE moo ñu boole lii mooy code promo bu wóor bi su ko defee ñu àndaat dégluwaat sunu tonton El Malick Ndiaye waaye balaa loolu dégg naa ku mel ni ndaw soosu noonu muy def ay vidéo di jéem a bàpp wala bëgg ku wax ci moom nee leen ko taluñu ko focus rek transmettre nañ ko ba ci yenn ci ñoo xamante ne ni tey xëy na dañ naan ay journaliste lañ mais jàppatuma ne ay journaliste lañ te leer na comme dem nañ ba léegi investir ci ay liste xanaa léegi nag dootu leen défendre ci ay délit d'opinion ak yu ni mel da ngeen leen war a seppi ba mu set parce que dañuy yàq seen der loolu mooy dëgg duma ñëw ci di ay wax ci wàllum bulletin yi parce que ñoom alalu askan wi ak coonoy askan wi au contraire buñ sañoon mbir yi day gën a tar ba Sénégal nekk dans le chaos total bu ko defee ñu ne voilà échoué nañ ñoom conception boobu la ñu am ci politique te fépp foo xam ne jaar nañ fa muy ministère muy direction def nañ fa loo xam ne balaa nga koy réparer dama leen di jox benn misaal Dakar Dem Dikk xam nga ñaata employé lañ fa def 2814 CDI déglu leen baax li may wax ak 327 prestataires boo ko boolee mi 3122 te moo ne bi ñu bëggee yóbbu bus yi ci tabaski dañoo obligé jëli ay militaires ndax chauffeur yu doyul est-ce que yéen a ngi dégg li may wax waa personnel boobu ñan la te ñëpp ay CDI lañ am nag toog ndax directeur bu ñëw yóbbu frigo indi ay nitam directeur bu ñëw yóbbu finalement congélo yu fees chambre froide yu fees lépp fees masse salariale 1,2 milliard par mois
waaw ngeen yaakaar ne ngeen te xam ngeen ne est-ce que xam ngeen ne suñu impôts yooyu moom la ñuy comp di jox saa su nekk fay déficitu exploitation bi de 18 milliards parce que service public la mbokk yi Dakar Dem Dikk ci situation boobu noonu lañ ko fekk dette bi mu am ci ay affaire fisc ak yooyu rek pour te dire que dafa bokk ci daanaka ñu daawul fay fisc 95 milliards chiffres yi may wax yëpp yu ñu consigné la teg may invité presse bi ak journaliste ak sénégalais yi lii mooy débat bi nañu wax li nga xam ne moo yàqu ci réew mi te ñu wax ñun fan la ñuy jëlee alal ju ñu koy defaree ñu nekk ci waxtaan yooyu moo gën diversion yi ñeen ñi def nga xam ne ay jouekatu série lañu. kon jël nañ ci nag ay mesures yu bëri nekk di wàññi waaye ñëpp xam nañ ne doyul nga dem fu mel ni AIBD xam ngeen lan mooy budget 22 milliards waaye lan mooy recette am 7 milliards donc 15 milliards yi fu mu koy jëlee maanaam day jëndee juróom di jaayee ñett pour ngeen comprendre état moo koy compléteel 15 milliards yi ñun bi ñu ñëwee ci lu gàtt ciblé nañ ci ay contrat ba liggéey ko ba nekk di ko arrêté ci ay contrat yaa ma neex yoo xam ne amaluñu benn njariñ xam ngeen ñaata la ñu économiser réew mi ci AIBD képp laa wax 63 milliards 63 milliards c'est-à-dire man li may wax yëpp ci sama ministère kese la yeneen ministres yi énergie mine autre suñu génnee bu ñu waxee ngeen taf seen gémmiñ problème yi loolu la woon rek mooy li ma doon wax sànq rek mel ni que ni dafa mel ni ñi nga xam ne ñoo ñu doon diriger dañoo bëggul woon réew mi bëggul ñu woon sénégalais yi bañ sénégalais yi ba nga xam que ni en fait ñoom seen liggéey leen la woon mooy fexe ba yàq réew mi waaw ndax Sénégal mii nii dëgg bu ñu xool am na loo xam ne volonté la rek volonté boo xam ne bu ñu ko amoon dina neex a defar ndax réew boo gis xam-xam moo koy defar mooy nit ñi fay yeewoo déjà ku ci nekk il faut nga am xam-xam yow sa bopp il faut que nit ñi ci seen bopp ñu yeewu il faut que ñun sénégalais ñun suñu bopp ñu yeewu waaye loolu rek tamit tey mën nañ ne doyul ndax dafay am ñoo xam ne à chaque fois ñooy diriger ñooñu noonu nga xam ne dañuy diriger ñoom non seulement nag dañoo war a yeewu waaye dañoo war a bëgg réew mi nag teg ci bëgg sénégalais yi bëgg doomu aadama yi teg ci ragal yàlla nag beneen affaire la sax nag waaw waaye loolu noonu yëpp mënul manqué bu amee rek dañuy gis que ni réew mi day tegu ci yoon réew mi day tegu ci yoon boo xam ne yoonu njub képp lay mën a doon nit ñi dinañ ragal yàlla dinañ am xam-xam dinañ xam fan lañ jëm dinañ xam lan lañ bëgg te ñun Sénégal instant yi nag foofu la ñu toll lii la ñu suñu borom séddee ba pare nag sédduñu tey ay dirigeants yoo xam ne bëgg nañu réew mi gëm nañ seen bopp wóolu nañ seen bopp te amuñu benn xeetu complexe àddina tiitalu leen alalu àddina tiitalu leen ba pare du ñu lem doq ci kanamu tubaab bi waaw loolu noonu moom pour jox leen preuve bu palpable xool leen suñu président discours bi mu def ca ONU taxaw ak kàngamu àddina bi yëpp taxaw ak les plus grands de ce monde waaw dirigeants yi gën a mag ci àddina bi ñoom la taxaw wax leen loo xam ne du dañ wax leen loo xam ne ba tey bi yàlla ji ñu ngi koy waxtaanee donc ñun tey yàlla may nañu chance boobu noonu li ci des nag moo ñu saisir chance boobu noonu te ànd nag dem waaw dox dem ca kanam waaw lii nag lañu moo ñu fa lañ toll tey waaw kon boog alhamdulilah ba ñu amee ay dirigeants yoo xam ne bëgg nañu réew mi. c'est-à-dire fépp fuñ jaar dañ ko cannibaliser ñoo raw ay kaña ci tool kon lii mooy vrai débat bi ñoom lii la ñuy bañ ñu leeral ko parce que xam na ne bu ñu jëlee assemblée bi mais dañuy installer haute cour de la justice te xam naa ci liste bi sax am na ku ci gars yi ciblé ne xanaa kii mooy jiite haute cour de la justice bi parce que am na fu mu jaaroon ak ñoom xool leen suñu liste yi bu baax a baax léegi haute cour de la justice parce que instant yi li tax ngay gis ñenn ñi di balballu di tëb di wax xam nañ ne mënaguñ leen a jàpp ndax seen mbubb bi ñu am te Macky Sall laataa muy dem daa soppi CREI yi ba mënu leen topp en ce moment ci conditions yi pour te dire que ñoom dañoo def seeni mbir ba pare xool naka la ñu koy maquiller encore une fois bërëc mais haute cour de la justice dina taxaw te ñoom ñëpp dinañu wuyu benn par benn kenn du rëcc ca kaw ba ca suuf parce que li ñu def nii alalu askan woowu ñoom li ñu jël bu ñu ko delloosee ñu régler problème yëpp ndax malgré situation catastrophique bi ñu fi fekk ñu ngi continuer di tenir réew mi muy dox ndax ingéniosité équipe yi ñu yore ñu leen di rendre en tout cas ñu leen di féliciter di leen encourager moo xam équipe bu finance la moo xam équipe bu économie la moo xam ministères yi ak directeurs yi liggéeyu yaxanal bi nga xam ne ñu ngi koy def parce que
vraiment day ñu naan nañu réduire le train de vie de l'État mais ñun bi ñu ñëwee ba léegi on a fait que réduire le train de vie de l'État moo ñu permettre ñuy continuer AIBD da nga doon fekk budget voyage mais c'est extraordinaire ce que je suis en train de vous dire c'est-à-dire que dañ doon fo ci alalu askan bi parce que budget voyage ci lu gàtt rek ñu def lu mat 80 millions ñun même période c'est-à-dire premier semestre 80 millions ci voyage AIBD maanaam 1er janvier ba 31 mars ñun avril ba août comparé à ñoom économiser nañ ñun 55 millions astafurlah kon pour vous dire que ci dynamique bi ñu nekk noonu lañ ko defee ci téléphone bi ils étaient à 19 millions par mois ñu réduire ci 10 millions déjà te ça va continuer encore une fois c'est ça les vrais débats ñoom loolu la ñuy bañ moo tax yii ñuy déposer ay recours yeeg yooyu yëpp diversion la. diversion te ma wax leen am na si ñoom ñoo xam ne gëm naa ne bëggu ñoo dem élection de ñun duñu xalaatuñoo def recours parce que dañoo bëgg ñoom ñëpp ñu boole leen. mbër muy nu mu ko doon waxee. bool bañ mat fukk. seen ba nee na way juróom da leen daan boole bañ mat fukk. mu làpp leen. dañ leen bëgg a boole ñoom ba ñu dajaloo. ñii moom Dakar ak ñi doon wax ñooy chef de l'opposition ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ñooy borom Fuuta tey ñu ñëw dàqatu ci liste nationale yi ñëpp la ñu boole duma. dañuy bëre par force. ñi doon forcer seen bopp waajal seen i saak pour dugg kaso sax. dañ ne leen da ngeen di bëre ba pare. waaw bëre par force donc mu ngi noonu il faut que ñu bëre par force parce que fii nga mën a nag dëggale sa bopp fii nga mën a wane sa bopp waaw bu dee li ngay wax dëgg la. ngeen baal ma sax bi moom xaw sonal fan yii yëpp mais instant yi moom alhamdulilah rabbil alamin fi mu nekk nii daal ku gëm sa bopp bi boo nga ñëw taxaw waaw gëm sa bopp ngeen wax ku gëm sa bopp na nga ñëw taxaw duñ tudd kenn nag man moom personnellement moom dootuma fi tudd kenn waaw parce que ça même na bu so moom fu mu nekk nii moom xam naa ni waaw ñi ko ñeme ci réew mi bëriwul waaw man moom wax dëgg yàlla ñemewu ma ko ay mbolde lay yor moom mu ngi noonu waaw mais alhamdulilah sax parce que maa ngi ko doon wax bëgg dem nee leen mag bu réew boo leen ko bëggee yar doo leen jël bantu bale mbolde ngeen di ji donc mooy noonu ngeen jégal ma waaw balaa maa jàll nag ci loolu ngeen may ma rek ma fàttali leen sama grand bi nga xam ne mooy Alaaji Gueye borom fluency in English ñoom ñi nga xam ne képp ku bëgg jàng anglais ci lu gaaw ñoom ngay contacter ci diir bu gàtt nga mën di bind di wax ak lire anglais fi mu nekk nii nag boo leen ko bëggee jot da ngeen koy woo directement ci WhatsApp bi ci numéro bii di 77 100 00 11 boo leen ko jotee rek ngeen ne ko Diadine moo ñu boole lii bu leen ko fàtte xam ngeen ni mooy code promo bu wóor bi donc revenons un peu à nos moutons nag mooy ñooñu nga xam que ni ñoo nekk ci opposition bi ñoom ñi nga xam que ni jàpp nañ que ni mën nañ ñoo nax ñun askan bi te xamuñu que ni gaal gi da leen fay babbu yàgg entre parenthèse la woon rek nag focus sur le 17 novembre bés boobu nga xam que ni ñun Sénégal ci la ñuy jug nag dëggantaan récupérer suñu réew ndax bu ñu téye assemblée bi ci suñuy loxo laa moom lépp lu ñu bëgg ci réew mi dina mën a nekk foofu nag ngeen di gis Sénégal bu bees tàq bu tàmbali di dox di dem ci kanam kon boog mën nañ koo sante yàlla d'ores et déjà te préparer nag jëli carte yi daas fanaanal lii nag moo ci des non day mënul ñàkk parce que mbir mi dina neex de léegi nag ñoom seen problème mooy fan la ñuy campagner ak ban xaalis la ñuy campagner fan la ñuy dugg ñoom lu ñu am ci sécurité lañ ko nar a def fan la ñuy dugg di campagne di ñëw di tànqal nit ñi ak naan dañuy joxe xaalis xalaatuñu. loolu mu jar na def pause tamit ñu waxtaan ci loolu bu baax waaw parce que sénégalais tey da ngay gis dof yooyu noonu ngeen jégal ma quoi mais opposition boobu noonu ñoom fenn nañuy yaakaaraat fi nekk nii mooy jàpp nañ que ni sénégalais xiif nañu mar nañ sonn nañ lott nañu ay xar lañu quoi boo ñëwee yëkkati t-shirt ak 5000 francs jox leen ñu topp la c'est vrai que am na ñoo xam ne ñoo ngi jël yooyu noonu ba léegi gis nañ ko sax ci élection yi passé élection présidentielle yi waaw ñoo xam ne da nga leen di jox ba ñu joxe 2000 francs ñu topp la waaw dëgg la nag ñu ne nag xaalis boobu noonu suñu ko alal la woon nañ ko dem jëli après nag ku ci nekk jaar si yoon noonu sax la ko ñu bëri doon defee waaw waaye ba tey des nag ñoo xam ne ñoo ngi ci erreur ñoo ngi ci guuta ñoo ngi ci nelaw boo leen tàllalee 2000 francs ñu jël te yow ku noonu la tàllal 2000 francs boobu noonu pour nga topp ko mu mën laa filmer wane que ni am na mbooloo kooku noonu mu ngi dëxiñ sa yeneen 200000 francs wax ji loolu daf mu ngi sàcc sa 200000 mais 2000 francs la ci jox yow nga topp ko mu jàppee la bétail électoral mu jàppee la xam nañu doo ko foteel waaw fii moom instant yi sénégalais yeewu nañ te guñ fi jox xaalis tamit jëlal yaa ko moom sa alal la mais bu leen may sa présence sa jëmm jooju noonu
boo ko defee rek yaa ngi leen di campagnal te loolu nag ñoom lañ ci bëgg ñun loolu noonu lañ leen war a xaj nii instant bii nii boycotté leen carrément ci réseau yi ba nga xam que ni duñ leen gisati ku ci nekk dina jóg fii ak le 17 novembre di wax ay waxu dofam lu nekk dinañ ko wax di leen seetlu rek waxu dof bu nekk dinañ ko fi wax dinañ jéem a provoquer par tous les moyens pour sénégalais yi wax ci ñoom mais nañ leen focus rek ñun dof gumba tëx lu bu ñu am fenn waaw bu ñu déglu ay xeetu Gabriel Kan ak dof yooyu noonu nekk fi naan ay Allemagne léegi attention lañ bëgg buñ leen ko may ay Bougane Gueye Dany bu génnee di wax ay waxu dofam nañ ko ignorer romb waaw tata même na bu sa moo ngi fi de tata même na bu sa daal en tout cas mu ngi fi yàlla fi yàgg nag te wér ñu ko surveiller leen bu baax de parce que bëgguñ dem élection yi ñi def nii yëpp loolu la kii wax na ko mais feuille A4 bi ñu ne la nañ ko def A6 nga xam ne bii dañ koy xaaj 4 def ci photo bi def ci logo yeeg yooyu xanaa voté du voté rek wax dëgg waroon nañ ko sax mën a def bulletin unique ñenn ñe non du ci dal suñu yoon nekk suñu am na ñoo xam ne joxuñ justificatif de dañ ne suñu yoon nekku ci maanaam débrouillez-vous pour trouver 7-8 milliards de plus ñeneen ñi ne non dañ ciy def photo te ñun suñu tête de liste yi xamuñu leen waaye ñoom ñan la Macky Sall xamuñu mais problème bi mooy bëgguñu fu ñu dem gis photo Sonko mu leer nañu macha allah bu sell bi su ko defee xam na ne askan yi buñ koy jël duñ ci ànd ak sago te loolu sax mënoon na doon seen atu parce que xam naa am ñoo xam ne bëgg nañ ko boo xam ne au lieu ñu jël ko dugal ko ci enveloppe dem ñu jël ko yóbbaale ko pour ah non déedéet bu leen ko jël yóbbaale ko nag photo Sonko bi bu leen ko gisee bés boobu noonu bu ko kenn jël naan da koy yóbbaale dugal leen ko moom moo war a dugg ci urne bi waaw yeneen photo yi nag moom soxlawuñu leen sax nag waaw donc mooy noonu képp kuy jël daal jëla photo Sonko bi ngay war a jël moom ngay dugg ci enveloppe moom ngay dugal ci urne bi waaw loolu moom nay leer bu kenn yóbbaale photo Sonko bu ko kenn yóbbaale waaw te na bulletin yi bëri na bulletin Sonko yi bëri na bëri lool waaw balaa ñu naan ay manqué na fii ak manqué na fële nit ñi bëgg voté te duñ mën a voté loolu sax xam na gëm naa ko ne du am waaw bii moom wax dëgg yàlla def naa c'est la première fois Sénégal di am élection boo xam ne waaw réew mi ci boppam moo koy organiser boppam quoi askan bi ci boppam ñoo koy organiser seen bopp donc gëm naa ko ni am na yu bëri yoo xam ne moom du am waaw en tout cas daal képp ku gis photo Sonko du moom nga war a yóbbaale sa kër ci biir urne bi la war a dugg ci enveloppe bi dugg ci biir urne bi bu kenn yóbbaale photo Sonko waaw ñeneen ñi nag moom seeni photo moom wax dëgg yàlla mu ngi noonu mu des nag tonton Sall ngaari lam toor ndeysaan man xanaa jigéen sax bu la nee bëgguma la ñetti yoon nga war a am jom nga war a am fulla ak fayda jigéen buy sëy sax nag laay wax waaw ku nga xam que ni moom dafa war a ñàkk jom carrément luñ ko mënti kii war na ko war a mën a muñ mais tey nga dem ba doon kilifa daal kilifa boo xam ne sa réew desalatu la dara waaw dem nañ ba wan la lépp jox nañ la lépp amul luñ la deseel dem ba bañ la sax nag nee nag bëggatuñu dañ laa bëggatul on t'aime pas quoi maanaam c'est y a pas d'amour y a pas de love story amul jeex na dañ laa bëggatul quoi man de loolu moom ku ma ko waxoon ñaar ñetti yoon wax dëgg yàlla ma pare ci sëy bi waaw donc nag nii moom wax dëgg yàlla war ñu fi woon sax déggaat ay affaire de tête de liste ak ay affaire de wax dëgg yàlla waaye nag ku dem ba ci ay avion di sa soxna di teesante ak di kii ak di tëj sa concitoyenne dëgg yàlla loolu mooy nga dem ba nekk magum jëmm di xëccoo xale yi ay tàngal loolu la de. mais pour vous dire que juste ñoom ci caaxaan yi ñu nekk mais bëgg bëre. bañ bëre. nii lañ ko mën a toppee nga ñëw ci PSD bi ma doon wax fan yii weesu c'est-à-dire ñii ñooy askan woo xam ne dañoo ñëw ne dañuy leb ci turu Sénégal 467 milliards. Allahu akbar. pour tabax ay tali. waaye waxuma intérêt yi de mais ñoom nee nañu ñiy gérer leb bor boobu noonu maanaam ñi ko doon gérer seen ay commission ak seen ay frais de gestion 123 milliards lay doon waaw léegi ñun dañoo leb 467 milliards pour fay pratiquement plus de presque 600 milliards 590 et quelques xam nañ niñ ko defee de te pour leen wan ne ay tappale la frais de gestion yi dañoo ubbi beneen compte bu bees loger ko waaye ñi bëgg nañu réew mi non 123 milliards lan nga ci mën a def
c'est-à-dire que frais de gestion yi rek c'est 24%. Alors que en temps normal c'est entre 3 et 4%, multiplié par 5. moo tax ñi tëb di wax ni ñoom ñëpp di xam nañ ni ñu def de te d'ailleurs am na ñoo xam ne ñi amul titre ministre commencé nañ wuy ji ak leeral de. waaw bu ngeen ko yëgee bu ngeen ko yëgul. am na ñoo xam ne nag daw nañ génn waaye dinañ dikkaat bu soobee yàlla pour vous dire que rek buñ ko doon topp benn par benn nga ñëw di jënd matériel handling maanaam bu ngeen demee aéroport yéen ñi fay voyager chariot yi ñu utiliser xeet yooyu ñu évaluer ne 8 milliards lan soxla yow ministre bi nga ne non non je vais acheter valeur 23 milliards déglu leen baax li may wax te 8 milliards lan soxla de ci matériel waaye jënd matériel pousse nga ne da nga koy def secret défense ñi dem ba fexe ba li jënd seen cachet secret défense ne ko ci teel joxe ay marché fictif avance gars yi plus de presque léegi mu mat 2 ans ku ci ko waroon na livrer entre 3 et 6 mois am na si ñaar ñoo xam ne pën a livré guñu ko te jox nañ leen lu mat 7 milliards marché fictif la ma tudd ko ci rajo bi xëy 2 jours après ñu ne ma waaji dawoon am na ko mu woo naa ko bàyyi sama wax sama ministre mu bàyyi ma man jàpp ma ko de li mu def laa jàpp c'est différent aw ma benn problème ak moom li jëntiwu ma ko mais suñu xaalis la ñuy topp enquête baa ngi en cours te dina leer nañ kon lu leen wax ci tooxi doona yi ñu def un peu partout mën naa ne leen liñ leen waxul moo ëpp fuuf parce que nag dañu jël suñu temps di ko defar benn par benn kon ci li ma bëgg a wax mooy askanu Sénégal am na opportunité cette fois-ci comme ni ma ko waxee woon fan yee keroog ci jouru set setal bi système bi moom tër nañ ko ba rey ko ba noppi suul rek a des gas ba mu xóot suul système bi laa wax de balaa ñuy génn naan maa wax ne damay rey nit ñi gas suul comme dañoo am léegi benn ay quelques journalistes yoo xam ne moom ils sont tellement mécontents que da ngay fàtte ne sax ay journalistes lañ bu ñuy wax damay ragal ne seen kër yi day lâché mais dama ne système bi rendi nañu ko ba pare rey nañu ko suul rek moo des dama bëgg na ci législative yi na askan bi jóg won leen ne bëggatuñu sax ngeen teewal ñu ci pencum ndawi askan dara bu waree am ay quelques députés na doon liste yi kenn xamul mais ñii normalement waruñu parce que dañoo jàpp ne ñoom war nañu mën a daw laqatu assemblée nationale am immunité parlementaire yow yàlla sagal la nga jaar fu ne nekk président assemblée nationale nekk ministre de l'intérieur nekk ministre nekk premier ministre nekk président de la république wala ba ti ko bëgg a nekk député waaye kii day sëlmadi jëmale ko wala c'est-à-dire que dafa am loo xam ne mënoo ko comprendre léegi nag wax ji lenn la de ndax dina ñëw campagne seen déet loolu moom laa bëgg sénégalais yi ngeen jox ma ci seen avis ndax waa ji dina ñëw campagne wala déet mooy li may wax léegi rek yow am nga lépp ci réew mi jox na la lépp réew mi jox na la lépp ci côté yëpp léegi nag tey desewoo lu dul ñëw ne da ngay xëccoo ay c'est extraordinaire daal léegi nag waa ji ndax dina ñëw am déet parce que man damay gis ñoo xam ne nee nañ ko ñëwal moom gëm naa ko ni moom yéene wuñ ko jàmm loolu de mooy ñamala kaay wuy sa yaay bu nekkee am na xel nag dina leen ne yéen sénégalais yi wuyu leen ma man sama yaay du ma woowee xeer du ma woowee doj mais vraiment daal mag moom am na xam foo xam ne boo fa tollee waaw bool bi bul xaaj mu sepp ci sa loxo waaw te nag sax nag agsi woon nañ ba foofu dem nañ ba sepp ci sa loxo muy neex muy metti nga gis nit ne kii du bokk parce que kii du ma jàmmaaloog moom di ngan lu ci kanamam yàlla wan la ne la xool poulain moom sax laa lay booleel mu tër la mu boole laa ak poulain moom tër la yow nga nekk fi tey di xëccuwaat nga ñëwaat di nga ma c'est extraordinaire quoi. ñoom ñaar sax laay wax ndax dinañ ñëw campagne si wala ki exilé woon moroom ak ki exilé boppam ndax dinañ ñëw campagne si kon dama bëgg rek encore une fois ci fu may daaneelee mooy kooku moom fantomas la mooy kenn ki nga xam moom dañ ko xaw ma exilé woon wala moo exilé boppam
kooku moom mooy Fantomas borom ndel mu weex bi waaw. donc en tout cas daal Sénégal gis nga xeetu politiciens yooyu noonu yëpp moo fi jeex tàkk te loolu noonu leen moo ko fi mënoon jëlee mooy sénégalais yi yeewu te alhamdulilahi rabil alamin ba ñu yàlla mayee ñu mën a jokkoo suñu biir waaw ba ku ci nekk rek parce que ku nekk rek ñun daan nañ toog mais ku ci nekk rek da nga daan jàpp que ni maanaam yow xam nga da ngay xam que ni yeewu nga yow xam nga yaa ngi gis réalité bi nii suñu borom mu ngi la koy woon mais ku ci nekk rek da nga nekkoon ci sa ruq waaw foogoon que ni yow da nga nekkoon yow kese la woon sénégalais yi majorité bi yeewuñ te fekk na alhamdulilahi rabil alamin ñàkk jokkoo la woon rek ñàkk jokkoo rek tey suñu genre gi nii ñun ñi nga xam ñoo nekk ci réseau yi gii nii bon dinañ gis dinañ gis bu baax ndax retour yi nga xam dañ koy am ci yéen moo xam seen i commentaire moo xam ci appel yi ngeen ñuy woo moo xam ci message whatsapp yi yooyu noonu yëpp dañuy gis que ni ndekk dëgg la que ni sénégalais yi yeewu nañu waaw yeewu nañu te bëgg nañu réew mi jub bëgg nañu réew mi baax 10 personnes mën nañ la woo ci jour bi 10 personnes yoo xam ne bokkuñu xamante wuñu mais ñoom ñëpp ñooy bokk li lay wax waaw te loolu rek ñun daf ñuy prouver à quel point le sénégalais yi tey yeewoo te loolu lu ñuy sant yàlla bu baax a baax a baax la li ci des nag kon léegi lenn la mooy li ñuy wax naan yàlla moom bu la tàccoo rek feccal fi mu nekk nii fecc nag moo jot te pecc mi nag dañ koy tàmbali léegi waaye nag dëgg bésum pecc mi dëgg bésum sabar bi dëggantaan mooy le 17 novembre boobu noonu ci la ñu mën a récupérer waat suñu réew dëggantaan dëgg la que ni élection présidentielle yi amoon na solo lool mooy nga war a mën a jël sa réew teg ko ci ay loxo yoo xam ne ay nit yu jub lañ ay borom loxo yu set ñoo xam ne ragal nañ yàlla surtout parce que man loolu laay jiital mooy ragal yàlla te ragal yàlla boobu noonu nag dafa néewoon lool ci nguur bee nga xam que ni moo jàll ñoom ñi nga xam ne xaalis dañ doon gis te seen mission nag leen la woon mooy yàq réew mi defar nag moo gën a metti fuuf yàq moo tax foo xam ne bu fa 10 personnes jugee di yàq li ñuy yàq yëpp après il faut dëgg la ay millions de personnes pour defaraat loolu noonu yëpp moo tax saa su nekk saa yu may wax rek damay wax que ni ku ci nekk ci ñun xamal que ni yow yaay président bi yow sa bopp da ngay war a jàppee sa bopp président bi nga xam que ni yow yaa war a defar réew mi ñun sénégalais yi nag ku ci nekk jàpp loolu jàpp que ni yow man su ma defarul rek réew mi du jag réew mi du baax ku ci nekk jël loolu noonu def ko sa mission peu importe ci lan nga nekk bu nekkee sama genre bi nga xam que ni ñun ci communication nañu liggéey waaw ci ay def vidéo yi mooy suñu liggéey ñun ñu mën a war a mën a wax suñu borom bu ñu mayee fasaa bu ñu dimbalee ñu wax ak askan bi bu ñuy benn wala ñaari nit di dégg sax alhamdulilahi rabil alamin bu ci keneen tamit xeeb boppam ba ci maçon bi ba ci jaaykatu gerte bi dama leen di faral di cité ba ci menuisier bi ku mu mënti doon ba ci apprenti car rapide bi ba ci ñi nekk ci tali bi ne ku nekk jàpp que ni sa mission mooy defar réew mi yow yaa war a mën a defar réew mi bu dul yow du keneen ñu bañati toog di xaar président ñu bañati toog di xaar nguur ñu bañati toog di xaar loo xam ne tey sa bundu kër boo bëggee mu set nga ne non il faut que président ñu bale ko bu ñu xaar loolu waaw nañuy def saa su nekk rek ñun ñuy defaral suñu bopp loolu bu ñu ko defee yàlla dimbali ñu fekk si ñu focus bi nag le 17 novembre la lii xew ci réew mi le 17 novembre à partir du 17 novembre la war xewee foofu nag la ñuy pare définitivement ak ñi nga xam que ni ñoom ñooy incarner système bi ñii nga xam que ni vraiment matuñ ko sax nag wax dëgg yàlla parce que système bi moom lu rëy la lu yaatu la donc ñoom ils sont vraiment trop petits et trop peu intelligents quoi pour mën war man jàpp naa ko waruñu leen sax boole ci système bi quoi wax dëgg yàlla waaw jaruñoo xeeb nag parce que yàqkat moom bu mu mënti doon jaru xeeb jinax ci kër sax jaru xeeb waaw donc yàqkat bu mu mënti doon muy géy daneeg muy keneen ak keneen ñooñu noonu nga xam ne léegi moom seen tur dañ ko war a araamal suñu làmmiñ yi jaruñoo xeeb ndax yàqkat moom yàqkat rek lay doon waaw kon boog ñu focus ci le 17 novembre di leen ñaan ngeen aimé vidéo bi partagé ko bu baax a baax a baax waaw xam naa ne namoon ngeen ma maa leen raw waaw ñi ñaan yàlla suñu borom mu day lawaat ñu ci yeneen anam waaw ci donc ñu def ni ko El Malick Ndiaye waxee nee na ñuy xool ñi nga xam que ni am nañ njëriñ daal waaw ñuy wax ci ñoom ñu leen di partagé te loolu noonu ci lañ jëm nag waaw donc abonné leen bu baax a baax a baax ñu gën a mën a fësal li nga xam ne loolu suñu gouvernement di def actuellement di liggéey bu am solo waaw ñu dem ku ci nekk ci ñoom rek ñu commencé di xool say mbir di ko waxtaanee ndax réew mi dañoo soxla loo xam ne tey instant bi nii vraiment lu gën a mature daal waaw donc maa ngi leen di jaajëfal bu baax balaa vidéo bi di gën a gudd waaw di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha allahu rabbi jaa ngeen jëf